ni bacci mom luma xassangank da xey dag ba tax na ñew na fi ñew na fi sama kër waxtan ci ak man xamal na ma ni demon na ñaani soxna wa dem na fa ta may nañ ko it may soxna bay bi ba ca la wax ne dañ ko may soxna wa lol de lama wax katna katna ba ka chaato ba ci waxu la lu am de ba na la wax ne gatché gam fa jélé da du kër gogou di ñaan soxna ya ngi deg ñu laaj ko ñeen fukki juni yoruko bayu ndaw sa am fu la nak am mat ne ko dor ful kan de vous ma maison bu ñëwé kay bu mu rafétal gatché bi na la wax li am man dama wax lolu yow bacci ma sambo yor ñeen fukki deureum yim jël xey jël lako joxon njabotam bu mu lek bu mi jëne ñeen fukki jooni yim wax yim takké son wax deug yalla wax deug wala bok mbir mi amna lako lal susu wallahi mbub wallahi doguma la de waye man yef yi fini ni man dama jëlé kaw yow bacci nga xamni kër suba gi fim koy bayyi kër ngon gi fi la koy fek bacci fu mu jëlé 200 000 moma jaxal wala bacci day day lu xusu wala lan seigne sar ñass dama bëgg ngeen dégluma ta dal da umpele wol leen ni bacci dafa am soxna su baax soxna su am yar soxna su am diine yeureum njabotam yeureum ko it mom bacci kay moy goor go xamanteni amana xamut valeur soxna ba taxna soxnam sos bu len fatane bayam da ka fay may souf souf su yaatu lo moy tol ba den rek man na li sawit moma souf sosu nak souf sosu nak mom la soxnam ci djel jaay ko jox bacci nekon mu takki son soufu dekk bi chef de village soufu dekk bi la jaay mu jaay ko suñu soufa mam si souf si nga xamantene dañ ko don ci suñuy mam don ko ci suñuy baal ah elek suñu njabot war ko don ci ñun ñun amuñu dara lu dul suñu souf af mam si wallahi suñu njabot war ko don ci ñun elek lan lay ñak fayda di jël soufam diko jaay diko jox gor tok baye ibra gis nga ñi ma sa takal seeni jeker jabal ñep mat nañ seen loxo reccu nañ ko wiyet nañu joy fu kenn newul man nak jabaru bac mi raxasuna ci ay mbiram ba set wiyet ndax lim def trahison la man waxuma lolu man bacci ma sama man ma genn raxasuna ci mom ba set wiyet seigne mo deglu ma rek dang koy dora baye ci wor nañu de deug la wor nga de wor nañu de dama bëgg ñing koy dimbali doguma len parce que li ñi wax yam amna lu muy ruuma nat doguma len yalla bu len de dog dama bëgg ngeen dégg lu ma xel ta bañ ma dégg lo xol gannaaw balay amna ta soxnam bëgg lu neex borom kërëm ak bëgg jamm ci bir kërëm jaral nako mu jël suuf jaay ko jox jëk jox borom kërëm ngir mu dem fat ci soxna ah ñun luñ def lu do and ci ak mom ah man de anduma ci ndax li mu def wat na ko ci yalla kimi tak bu ñëwé bu doon dundu nakar ben da na dundu fuk ta soxnam saangi ni lepp fi lañu fekk domam yi mu am yep bacci musta rayum xar soxna sey indi xaram di ray dom yep am yep ñass doguma len lima len ni ñaan dal len la dama bëgg ngeen juk ag ci kër ga dama bëgg ngeen juk ag ci kër ga ta xamne li am amna ba nopp waye nak te bu len fatane it gëna bo xna ma di fasna soxna ma len ni waxale ne den soxna am tay ji ci guddi ci lay sey ci han day fanante tay ji wa te day fanante bes bi ni day fanante man de dem mo deet ëpp na def man de mo fa dem ko ki la bu lepp wesso ñun ñi ño magando ci digg tund wi deug deuk wi ño fi magando ño fi yarondo kenn ku su nek bo fi amé bis xam ngeen nañ cey taxawé comme ni ñi taxé sa bis ni ñi taxé sa bis ni ñi taxé sa bis ndem yalla dogal na li nak dama bëgg bo len noppé bu ëllëgé Seu de village, man dama la respecter de. Rusna la lol jox la tier. Ya ngi deg, mais demuma ci bes boba tay, demuma ci élève. Dama la rus de. To waro wote djétaay, manam ñoket di jox.
gis nga dom sa domou tat so beugé kou la balel jour nga yassine mi na la balé waye sama dom ji daf la balelul bu amé koumi ligéyal man ndayam ji lay ligéyal gis nga maré man wujéw mak yow gis nga man sama kuddou jamm rek la raj non yow bugo jamm so bugon jamm dal budé bëgg nga jamm sama dom ji ak man mi fék ko fi ni tégué comme niñ la tégué ni tégué yow sona nga ma fat nga ma sa patte patte gi aru nando fi na la yay ñang ka sérer kan mo la wax leeli ay ni jay fu may tassara ma ra xafuxul de alla yon ken ya manina he kanja ma net li ci pinci tendu bi la dajak mom yow sa nga ma def li yow kan ngay deglu koku am problème mental koku xel mi ba nekul de dafa dof day délirer di wax ni jay dama bëgg nga deglu ma xawma dof la xawma du dof mais gis nga yow ma ak yow ci bi tundu bi nga takal ma wujju billahi ma ro ol xetek ni jay ma xam nga ma ba ngay dugg ci man ni jay te nga ma maytu ay mbaxi be may toso fu may tassara ma ra fu xul de may toso te xaji kené koy ba kamo fa a sumnu kené xaji kené he kené fi an ko ro fa de he sikro sa de fat ko kay mbali bin bu yobo fu xelu nis na lan ciss ñaarel pupuk ñaarel dera ndo aso ma ro xat ni suut mo mbakaf kan fukana yoy yef jaru yoy kay jaru ko wallay egguñu fa sa ah kon deg nga egguñu fa do ma ron rendi xete qu'est ce que fi yuta ba kay wame atu sama wajang ni way slow nek slow nek ngam jam bo yow fi le fek yaangi ligue loy def ni ay gis nga le damay wajal rek di rato mbar bi ndax da am lu ma yakar si deug wa atu yow luñ la waxone ni fos tolu li ngeen mo waxone lan ngeen mo waxone luñ la waxone ni atu xana waxuñu la won tay su gudde lañu dem dakaru way wax ngeen deug de sama xel mo fat waye boy dumay mujjé changer ndax munuma genn kër gi baye fi sama yaay ak sama rak ji umplé won mbay baangi ni mbay bi sin lool lañ yaakaaroon dara doxu ci boy kon ni won ni deb rew tax lolou ngeen wax yep deug la waye man benn bu gor la ci yayam boy ye ñi ñep ku ci nek sa magay ñi dakaru bo len deme amna fo len wëru waye man buma deme damay jaant te mënuma dem dakaru di jaant sama yaay nek ci ay nakar atu bo ñu gisul ño nga rewum tax bo deme nak ba sa xel delu ci ño nga rewum tax ah amande dama joom mi man dolo jomal yay a joker mi ne dej rek jaxalo ñun fi la ay geutam ba mu fess ak ñofa udlu mu netali rek budé dé udlu mu netali dina ko yobbu dé nit ñi daal bu ñu ut nday mom dañuy ut nday juuy tok togaay bu triste bi waye nday jo xamne day xess ne mess ne menteng fu ne mu dugg fa
dalu ndakaro ngo nday ji way ye ni de xamna ko ko mun sax wol ko rus te man day leena ma jaxal assalamu alaykum wa alaykum salam ki la ngi tok andi jaay ñew nga ay ngi ni ayo yag nga nak de ni ci jam da nga yag ah gis nga de xana la ba sonu ba ci naaju wi rek mo nekul fi rek damay wër ci naaju wi rek sonu ba lol sax lol lol ala nga do lijeenti sorti na rek wa wallahi nek di keur keur yi rek yalla baxna yalla baxna chat yaangi teud ma baye ko ni ni nga bëgge la yom baye sama chat mi nak chat sama gi baye sama chat mi ñu ci jamm wa mom ani mëng hë wa ni jaay luy mëng ah mëng mi ci keur gi mëng yow na gis nga keur gi di la fi rawo bari numena gis nga meung sa tank ndey jor bi rawul bu chamagnam bo ne mentagn dem mune mes dug ci bi dekk bi tan ak nidia man dara daf ma jaxal bama dugge ci bi keur gi ba legi meung du tok ab jeek day tok bo ne dekk bi dañu say say de ku ne dekk bi dañu say say te ki du tok sa bo guenne dem na nga xam ko nga ñak ko xam man na damay waslu akhar di lako wax meung nak lamu baay ko bamou fekk mu ci gën ndax la ma doon jott mom lamay jott non xana du lolou way yena dox yi daan mom top dekk bi di weur rek do togal do yendal do fananal suba ngay nimbu sukani suba tamat ya ñew eh yow fan nga demone mi jaay sama tanki de la talali won xam nga jigen bu tolo fen day talal ay tank yow dimbali ma nga nan ma jigen bu tolle ci ki day tal boy taxawalu di talal say tank ci mbedd mi nga koy talale do me xajji weur top taxawalu di weur rek fune nga duggu fa chama del tok del tok yow vera xaj nga xaj gu mag moy yow ba chama yow sax mba ko kuma la gor ni ay papa eh xam nga la la yeug bu may wax ak sa nday say yonewu ci yo xamne waruko wax sama kanam bu may waxat ak sa nday sa yonewu ci bul ci dug deng ma nidjay li ngay wax xol ko bu bax dama fe nek ak sama nawle ah mu ngi may toj yow kan ngay nawlante ki nawlante wu ma yow ki da la gën juddu ki du sa nawle bay ki ngay nawlantel jama bay ki ngay nawlantel ki du sa nawle nit ku boné ni yow ken du nawlante ak mom yaangi deg bu nu waxe muy wër di fen di dajala nan dama don doxante yow xatch xala tane